salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax jaar leen bu baax di ñaan yàlla defal leen jàmm defal ñu ko ci barke alquranul karim waaye nangu ñaan yépp rek bu ko defee kon tey dinañ ñëw ci tabia yi tur yu xaw a sakkan tuuti waaye laata loolu rek ñu jiital benn laaj ko xam ne dafa wax ndax ramli moom nu la neex nga koy dagg ak waxtu nekk nga koy dagg loolu xam naa xëy na musoon naa ci leeral lu bari ndax dafa mel ni mus nañ ma ko laaj fekk ramli moom comme xam-xam bu riis la tey nit ki bu ci seetee rek mën na ci bu fekkee xam na ko dëgg daanaka lu mu ci wax rek du dañ moo tax am na ay sart yu bari yuñ ci teg parce que boo toppee ku mel ni Abdul Fatah Atuqi dafa wax ne am na ay borom xam-xam yu wax ne bi yàlla ne maanaam bi yàlla suñ borom waxee alladi allama bil qalam allama al insan ma lam yaalam ñu ne ilmul qalam boobu am na borom xam-xam yu ne ilmu ramli lañ ci jublu mooy xam-xamu ramli te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne kaana nabi min anbiyaay yaxuttu ramli faman waafaqa wala boog ci wolof ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne am na benn yonent boo xam ne dafa daan rëdd lii ñuy wax ramli képp koo xam ne dëppoo nga ak moom ci ni mu ko doon defe nag kon yaa ngi ci jub ga kon mel na ni xam-xam bu riche la léegi nag ndax da ngay tëb rek dagg ko wala déet comme ni nga ko waxee dafa am ay sart kon ñu tudd sart yi nga dégg ko incha allah bu soobee yàlla xamee ko noonu te góorgóorlu ci ndax borom xam ne dañoo wax ne li ram di sulutun kashira dafa am ay xam-xam yu bari xam ay sart yu bari yooyu nag bi ci jiitu bokk na ci yow bi koy def nga nekk ku laab maanaam ki nga xam ne dafay nekk na mooy dagg ramli bi nekk ku laab minal ahdaas ci xeetu sobe yi nga xam yëpp waaye makkaanan wa badanan wa sawban maanaam yére bi dafay laab fi mu toog laab yaramam tamit laab bu baax a baax waaye dafay jublu xibla buy dagg ramli bi waaye dafay julli ñaari rakka def ko maanaam jaamoo ko yàlla suñu borom ñaari rakka yoo xamante ni naafila lay doon waaye it bu noppee ci loolu ramli nee nañ duñu ko dagg ci jamono yi nga xam ne ngelaw li dafay upp ngelaw lu bari kenn du ci dagg ramli duñu ko dagg di ci jamono nuzulul matar ci jamono ji nga xam ne maanaam taw bi mu ngi wàcc lu bari duñu ko dagg tamit inda maanaam inda nuñ ko ci waxee sax duñu ko dagg inda zawal wala inda suruqi shams wala inda ghurub kon ci jamono yi nga xam ne jant mu ngi fenk wala mu ngi so ci diggante boobu duñ ko dagg waaye lu weesu ci bi jant bi fenk jëm kon ci guddi gi mënees na koo def bu nekkee jant baa ngi fenk tamit lu dul ne dem ba digg bëccëg kon bokk na ci sart yi nga xam ne dañ la ko war a moytuloo incha allahu taala ba tey tamit booy dagg ramli bi maanaam bu fekkee da nga koy def ci big nga xam ne big nga yor di ko tomb ci këyit baaraam bi ñuy tuddee binsar moom nga war a téye maanaam big bi nga xamee ko noonu tamit doo wax ak kenn jamono yi nga xam ne da ngay dagg ramli bi te bëgg li ngay seet mu wér waaye it fi ngay dagg ramli bi kenn du fa nekk yow kese yaa fay nekk waaye jamono yi tamit day fekk ne bokk na ci sart yi nga bañ a doon nga nekk ci mbégte daal bañ a doon ne da ngaa mer wala da ngaa jàppante kenn ba pare dem di dagg ramli kon yi nga jot a wax yëpp des na yu bari nag mais yii daal mën nga ko cee jàpp mu topp ci nag ginnaaw bi nga dajalee sart yi ba pare doo tëb rek ñëw dagg ramli bi ginnaaw bi nga dajalee sart yi ba pare booy tàmbali nag kon dafa am ay ayatul qur'aniya yoo xam ne da nga koy jàng lan moo tax boo sukkandikoo ci Abdul Fatah Tuqi li mu wax nee nañ
li tax ngay jàng aaya yooyu mooy li xadarati sayidil mursalin wa sayidna nuh wa sayidna idris maanaam ngir jotaay bi ñuy dagg ramli boobu nee na sallallahu alayhi wa sallam dafay teew sayidna nuh teew fa sayidna idris teew fa ak yeneen yonent yi salawatullahi taala wa salaamuhu alayhim ajmain kon nga gis ne ramli du xam-xamu caaxaan li ma wax nag boo toppee téere Abdul Fattah Turxi bind du ñàkk boo dañee réer tuuti ci langue arab di nga ko mën a gis xëy na bu ko defee nag kon saar yi ngay jàng li ci jiitu nga jàng fatihatul kitab nga dal di koy jàng ba mu jeex ak qul laa yaalamu man fi samawati wal ardi illa allah wa ma yasunun ayyaana yubaasuun nga dal di jàng aaya boobu waaye nga jàng huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa aalimul ghaybi wa shahada huwa arrahmanu rahim bokk na ci aaya ngay jàng ak innama amruhu ida ara shay an yaqula lahu kun fayakun yooyu bokk na ci aaya yi ngay jàng bu ko defee nag nga doogay tàmbule tëral nag dagg ramli di seetal ki nga xam ne moom ngay seetal wala boog li nga xam ne moom ngay seet bu ko defee nag leneen li ci topp mooy xëy na bu fekkente ne danga seet mu xaw a lëndëm nga war a juralaat doom yi waatal ko loolu moom beneen mbir la waaye daal kon li nga doon laaj sart yaa ngi noonu balaa ngay dagg ramli bi daal lii ma wax ngay def nga xamee ko noonu incha allahu taala bu soobee yàlla te góorgóorloo ci noonu bu ko defee yàlla mën na la cee dimbali ramli nag dafa naqaree jàngale ci internet moo tax daal xëy na jéemuma ko sax waaye daal dinaa ci wax li nga xam ne daal mënta ñàkk xëy na mooy li ngeen di laaj léeg-léeg mooy sart yi ak naka lañ koy defee incha allah bu soobee yàlla parce que moom xam-xam bu compliqué la te riche lool sax ñu xamee ko noonu incha allah bu ko defee kon ñu dal di ñëw ci tabia yi ndeem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala kii moom nee na Muntaqa Gay la tudd bu ko defee moom Muntaqa mi nag Gay tabia bi mu am dafa nekk suuf étoile bi nekk zoxratu moom nag nit ku nangu la waaye nit ku yàlla may tur la wax dëgg yàlla nit ku nit ñi sopp la waaye lu mën a xew daal na fonk di saraxe ceeb di fonk di saraxe dugub di fonk di saraxe mboq di fonk di saraxe gerte surtout dugub ak mboq li gën nag mooy mu tànn ci bu ko dee saraxe chiffres yi may bëgg a wax maanaam kilo yi mu tolloog chiffres yi may bëgg a wax benn mu nekk 18 wala mu nekk 114 wala mu nekk 66 kilo yi maanaam ci kilo li gën it mooy mu jënd ko bu ko mënee fanaanoo bu xëyee saraxe ko donte bu ko saraxee noonu rek te fanaanoo ko it dina baax bu ko defee it buy dem joxe sarax bi li gën mooy mu dal di yore njàpp mu xamee ko noonu incha allah bu ko defee étoile am nag dimanche 8h lay taxaw bu demee dafay dellu si 3h heure yooyu tamit bu ci dàkkee ngir joxe sarax ba tey baax na altine dafay génn incha allah ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala altine incha allahu taala dafay génn midi benn yoon boobu lay génn talaata moo ngi génn 9h bu demee dafay dellu si 16h àllarba nag moom dafay génn incha allah 1h benn yoon boobu lay génn alxames dafay génn incha allah ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala bu soobee yàlla borom bi subhanahu wa taala dafay génn 10h bu demee mu ngi dellu si 17h aljuma dafay génn incha allah ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala aljuma dafay génn 7h moo ay aljuma bu demee dafay dellu si 14h samedi dafay génn incha allah ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala 11h bu demee dafay dellu si 18h kon loolu nanga ko fonk bu baax te bàyyi ko xel bu baax a baax te góorgóorlu ci bu ko defee ki ci topp nee na moom Sala la tudd sant Diouf bu ko defee moom Sala Diouf mu xam ne daal moom day tabia bi mu am ngelaw la hawa iyu la waaye nag li wér te wóor mooy étoile am zoxratu la nga gis ne kon mokkee ñoo bokk étoile waaye nag taxut ñu tolloo ay position ci maanaam fi étoile bi taxawee waaye bokkuñu tabia kon Sala Diouf mi tabia bi ngelaw la bu ko defee nag moom liggéey toog benn place daal jigu ko su dee déplacé wu loolu daal ci lu mel ni commerce wala yu demee noonu yàlla mën naa dogal daal mu doon borom alal
waaye lu mën a xew rek daal bu yeboo mu fonk jënd picc di ko bàyyi mu naaw bu yeboo it mu fonk jënd tàndarma di ko saraxe bu yeboo it mu fonk léeg-léeg mu dem ci daara xool ay xale yu fa nekk te amuñ dàll mu jënd ko sarax leen ko bu dee carax moom moo gën incha allah bu dee jënd kaamil di ko saraxe it baax na loolu mu xamee ko noonu incha allah ndem soom na yàlla bu ko defee étoile am dimanche 8h lay génn bu demee 3h lay dellu si lundi dafay génn incha allah midi benn yoon boobu lay génn mardi mu ngi génn 9h bu demee dafay dellu si 16h mercredi mu ngi génn 1h benn yoon boobu lay génn jeudi mu ngi génn 10h bu demee dafay dellu si 17h vendredi 7h lay génn bu demee dafay dellu si 14h samedi mu ngi génn 11h bu demee dafay dellu si 18h incha allah ndem soom na yàlla bu ko defee mu xamee ko noonu te góorgóorlu ci bu baax bu ko defee yàlla mën na cee def tawfeex incha allah bu ko defee kii moom nee na alhamdulillah nee na Youssouf la tudd bu ko defee nag kon moom Youssouf tabian bi mu ngi nekk naari yu étoile bi nag mu ngi nekk mariix bu ko defee nag moom mu ngi nekk ci juróom-benneelu position ñi seen tabian doon mariix astafurlah ñi seen tabian doon safara étoile bi mariix la daaye bisu àllarba bu ko defee nag yàlla dogal na parcours bi dund gi mën na metti lool surtout ci li njëlbeenu lu muy def rek day metti lool budul jàmbaar dëgg rek mën naa bàyyi waaye fekk rek bu góorgóorloo yàlla dina ko defal teraanga ju baree bari incha allahu taala ndem soob na yàlla bu ko defee nag bu yeboo moom mu fonk siifur ndem soob na yàlla ci mburu 114 bu ko mënee fonk baax na bu ko mënee fonk tamit 308 ci kilo baax na bu mënee fonk tamit 66 kilo baax na ci sarax bu mënee fonk tamit aussi 9 kilo baax na bu mënee fonk tamit 14 kilo ndem soob na yàlla borom bi subhaanahu wa taala baax na bu mënee fonk tamit 582 chiffres yi yëpp daal lu ko doolee may mu di ko def rek mën na koo jëriñ incha allahu taala ndem soob na yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu xamee ko noonu te góorgóorlu ci bu ko defee nag étoile am boobu dimanche dafay génn 1h benn yoon boobu donc lay génn altine 10h lay génn bu demee mu ngi dellu si 17h talaata 7h lay génn bu demee mu ngi dellu si 14h àllarba mu ngi génn 11h bu demee 18h lay dellu si alxames incha allahu taala bu soobee yàlla mu ngi génn incha allah 8h bu demee dafay dellu si 3h samedi wala boog àjjuma moo jiitu dafay génn midi benn yoon boobu lay génn samedi mu ngi génn 9h bu demee dafay dellu si 16h mu xamee ko noonu te góorgóorlu ci bu ko defee nag kon kii nga xam ne moom moo ci topp mooy Nogay Jeng bu ko defee mu xam ne kon Nogay tawian bi nga xam ne moom la amee moom daal Nogay Jeng mu jàpp rek ne tabian bi dafa nekk 3 bi maanaam suuf étoile bi nag nekk otaaridu nekk ñeenteelu position ci ñi seen tabian doon suuf waaye nag moom njëlbeenam gi day metti mu xamee ko noonu lépp lu mu dugg rek njëlbeen nga mën naa metti lool waaye nag mujj ga yàlla mën na ca def barke waaye nag yaakaaram tamit mën nay faral di tas lu baree bari mu xamee ko noonu alalam tamit mën nay tasaaroo lu baree bari waaye lu mën a xew rek bu góorgóorloo ci sarax lu mel ni ñambi wala lu mel ni ceeb wala lu mel ni ñebbe ju xonq wala ju weex wala bu ñuul bu mu ci am rek baax na wala lu mel ni gerte wala mu jënd lu mel ni ñambi saraxe ko lu mu ci def rek bu boobaa daal yàlla mën na ko suturaal mën na ko defal jàmm incha allahu taala wala boog mën na ko dolli laa bëgg a wax incha allah bu baax ndax yàlla moom ku mu fi bàyyi ngay dund rek wax dëgg yàlla defal na la jàmm ak lu mën a xew ndax am na ñu dem ku ñàkkit xëy na am na ñu mu
maanaam ñu mu jox alal ba pare te wéruñ kon kum fi bàyyi daal xëy na defal na la jàmm waaye daal li ma wax nii boo ko defee yàlla mën na la dolli sutura ci wërsëg bu baax a baax ak génn ci ay xat-xat bu ko defee nag étoile bi moom 9h lay génn bu demee dafay dellu si 16h te mooy 4h bisu dimanche altine nag moom 1h benn yoon boobu lay génn bu ko defee 30 minutes yu njëkk yi dafa lëndëm 30 yi stop dafa leer mardi mu ngi génn 10h bu demee dafay dellu si 17h mercredi nag 7h lay génn bu demee dafay dellu si 14h alxames bu ko defee nga xam ne day génn 11h sëñ Tuuba bu demee dafay dellu si 18h aljuma nag 8h lay génn bu demee dafay dellu si 3h samedi nag moom incha allah muy génn ndem soob na yàlla midi benn yoon boobu rek lay génn mu xamee ko noonu te incha allah te góorgóorlu ci bu ko defee kon incha allah bu soobee yàlla ñu yemandi fii rek ñu ma doon tudd lu jëm ci wàllu bayre boo xam ne xëy na mën nañ koy jëfandikoo xam naa ndem soob na yàlla mën naa dogal suba incha allahu taala bu ñu demee dëkk ba ñëw xëy na ñu ñëw ci incha allah yal na yàlla def jàmm salaam ci barke alquranul karim bu ko defee ñu yemandi fii rek ñeneen ñi ci des incha allah bu ñu jàppande rek dellu ci ñu dem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala